la ma waral teewaay bi tey. waaw teewaay bi suñu rakk moo xew la fii de Serigne Ndiaye mu nekk booy bu am yar booy bu joxe cër ñu bokk écrit mu nekk booy bu rëbës yaakaar mu nekk booy boo xam ne dañoo am si moom yaakaar moo am combat war a bëre le 12 di def open press tey moo tax ñu teew fii pour dooleel ko daal di ko ñaanal yàlla may ko ndam le 12 incha allah. waaw mais lan nga koy dolli fii de Serigne Ndiaye comme sa rakk la lan nga koy dolli. waaw kii li ñu koy dolli du dara lu ñaanal ko yàlla may ko ndam rek ndax boo ko xoolee xam ne pare na def na lépp lu mu war a def fi ñu toll amuñu lenn luñ koy dolli lu ñaanal ko yàlla rek yàlla mi nga xam ne moo yor ndam yàlla suturaal ko samedi may ko ndam bu sedd guy. mais noo ko gisee si entraînement yi sa xel dal na si moom. waaw normal moom kenn du ko wax demal entraîné ji wax dëgg yàlla ndax lu mu bëggal boppam la moo tax wax dëgg yàlla suñu xel day dal si moom heure bu ñu ànd ak moom. mais Double Less dañ leen namm dañ laa ngay gis si lamb. waaw gën nañ gisee maa ngi woon nag wax dëgg yàlla dama amoon blessure amoon naa combat maag Mama Lamine ñu ko doon wàcc si diggante ma am blessure bi xaw a yàgg nag mais léegi alhamdulilah wér naa bu baax ba dugal naa sama lettre de guérison instant yi promoteur bi laay déglu pour mu fixer ñu bés ñu mën a bëree. mais fan nga toll ci wàccaay yi toll nii. waaw wàccaay yi ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk rek chaque jour parce que ñun même bu ñu amul combat tamit ñu ngi suñu ay rakk ñu am combat ñu ànd ak ñoom di liggéey chaque jour moo tax ñun du ñu bàyyi dara du ñu bett instant yi leen la ñuy xaar promoteur bi wax ñu lu leer ñu mën a bëree parce que yàqamti nañ lool. mais mbaa pare nga Mama Lamine daanaan la de. waaw ñun chaque jour dañuy pare ñun xaaruñu combat wala ñàkk combat man sama blessure li ko gën a yàggal loolu si la bokk parce que damay dem ba war a wér may dem di entraîné amaana loolu sax moo tax mu yàgg mais léegi alhamdulilah daal. mais ni ma la gisee yaa ngi ci farlu parce que da ngaa tuus ñàkk xam nga. waaw ñun ay xale lañ ñëpp jug taxaw. ñun ay xale lañ te ñun mooy loolu. lamb lañ am bàyyi suñu lépp ndax lamb nekk ay xale di entraîné chaque jour moo tax temps bu ñu toog bëre wuñu rek dañuy perdre looloo tax actuellement nii bëgguñu lu bëree parce que bu fekkee nii la nar a continuer mieux vaut sax ñu bàyyi lamb dem xool leneen parce que lamb dafa metti wax dëgg yàlla. non parce que da ngaa raar gars yi di laaj Double Less fan la nekk ñeneen dafa bàyyiwul dafa blessé wala blessé wul mais lan mooy problème bi. waaw blessure la rek mooy li ma la wax blessure lañ amoon toog nañ blessure toog nañ 1 an bëre wuñu so dama defoon choc bu metti su ma juumul vidéo yi ñëpp gisoon nañ ko ma defee sorti wane sama tànk bi. mais instant bii pare nga. waaw instant yii wér naa ba dugal naa sama guérison samedi bële laa dugal sama guérison instant yii promoteur bi laay déglu su promoteur bi la def instant yii pour ñu bëree. waaye nag kon na promoteur bi jàpp bis incha allah. waaw moom rek la ñuy xaar wax dëgg yàlla parce que yàgg na toog nañ temps bu yàgg bëriwuñu te bëre rek lañ bëggee instant yii wallaahi asi. waaw di ñaanal nag ñu am combat yi Reug Reug yàlla may leen ndam fii de Serigne Ndiaye Thiatou Mbomboy Bébé Reug Reug xam nga ak Thiatou yor waay boo yem combat bi ñu leen ñaanal yàlla may leen ndam. damay sa dëjël moom. waaw di sant yàlla bu baax rek di ñaan yàlla jàmm yàgg ci réew mi xam nga di ñaan yàlla promoteur mu gaaw jàppal ñu bës ñu mën a bëree. yàlla baax na